Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sant Yalla war na jam. Alhamdulillah. Santati la nuit de ke taiba Allah da nuit santati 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 la nuit de ke taiba Allah da nuit santati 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 la nuit de ke taiba Allah da nuit santati santati Rafal santati la nuit de ke sant yalla mom de warna no santati la nuit de ke santati la nuit de ke sant yalla mom de warna no santati la nuit de ke teba Allah mam cheikh rafal santati la nuit de ke sant yalla mom de warna no santati la nuit de ke teba Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Bokino ngi sa baama ci ko di delu ci wat di ziyara ziyara bo am fumu dalé wante amut fumu yem di jekke ci ziyar bi sunu kilifa gi bayiko Touba di serigne cheikh ibrahim fall sek mi fi jotaayo serigne dam sek di jël nuyo bepp diko tek ci loxom ngir mu jotali nu ko mbollem kuy gan ba ngay kuy dekk ci barab bi tay no ngi begg lool ka jéggulu bu baax itam bokk yi nga xamné ño nek ci jotaay bi no ngi nuyu ñepp di ziaré ñepp gannaaw nuyo bi ak ziar bi ñuy gëreum ak sant mbollem ñi fi jël kaddu té kenn ku ci nekk ba nga jëlé kaddu ba yéggal dafa melni waxtaan wi sax jeexna wante may xassal nuyo sama bay cheikh fay mom serigne cheikh fall bay goor mag la baye ay yitem yeb ak souf ci nimu toye ñew tok ci jotaay bi bob ba legi bima ne gees yam ci mom sama fit wi teret la def ndax japon na ne sax dematul ci jotaay yu melni way no ngi lay ziaré bu baax di la bëgge te xamne pass pass bi nga am ba ñew ci jotaay bi pass pass bu ma yem la ren ci jotaay yi mbollem ñima fogul won ne duñu mëna tew ci jotaay bi ñom ñepp soxnañu ba ñew tew ci jotaay bi ñi ak magé len dal ñi ci dess ak wërëdé len dal waye ñi ci wërëdé ba nga xamantene yegg nañ ci buñuy dox ñu len di japp di len dimbalé sax dañoo jël pass passum ne jotaay bi duñ ko wuté ben yoon pas pas bobu mom la doomu adam wara bayyi xel sa su nek ci digeentem ak boromam nit su
la yalla jaralul dara do jaral yalla dara faw yaral yalla jaral la dara ngir nga xam fu yalla fete ci yow ko gis ñuy wax yalla ba mu yag muy joy la ko tax di joy xam na ko ndax yalla ko dugg waye ki yalla duggul mom day xakataay aka fo ndax la ko waral moy xol ba da mandiwul dara ci yalla wante jotaay bi bokki du jotaay fo jotaay tam xarit bi mom la ne du jotaay fo nañ bayyi xel bu baax ci limay bëgg wax bokki doomu adama day dundu te de ng koy nuy ci ëlëk té sa su dé ñu laaj ko lum doon def ci adina té kenn du ko layal awlayam moy lay awlayam té ku ñu yey ku nekk bu ëllëgé yawmal khiyam ya def li tax ñu yey la ndax bur ba fa nekk atté kat bu mandu la mom du togn kenn té du réeral jëfi kenn té kenn ku ci nekk nak fañuy rasé diim so démé taxaw bank say loxo gañi di bacc ak ras yow nga tok di xolé so ñibé ñibé loxoy neen té bokki adina mi nak rasu ka yu dem la ku ñew ti yobbo dara yaw la jotaay bi kérok bama fi joggé diko jëndi ci sama wayjuru wa baba damay jang khasidak asiru ba yagg ci serigne touba fi wax suhuri wa ayami gadan sawahidun likawni ya abdullah wa huwa zahiru bis yima dundu ak wer yima dundu bu ëllëgé yawmal khiyam danañ taxaw ci sama kanamu borom di ma sédé né man serigne touba musuma jaamu kudul yalla ma xalaat man nima boné nima tilimé ak nima dëngé nima sofé ak nima baré wax nima baré ay bakkar ak nima ñëmé yalla mo man nan lay def ba mëna am bis fi la déparé fek ko proxan ne ko bayyi day tay ji yitté ji len rek la dama ñew ngir bëgg bis bo xamantene dama koy jënd ci sama borom mu bok ci bis ya serigne touba jaayante won ak sama borom mu na bis manako waw mu na bisub lan manako bis bo xamantene su jotate dana xamne man mi ma ci jaayante ak sama borom ba bis bobé duma ko ci moy duma ci wax lu dul deug duma ci naxante ak doomu adam duma ci wor yalla te duma ci wor sama bop mune ma fu bis ba nek fokoy defé mané ko ci ñen sor de la ko bëgg defé mune ma xam nga bis mané ko bis xana suñ ma dimbalé ci bis ba bama man ko xam mune am nga lo taxawale bis mané ko man sa jëm ji rek la am lam ma ci tégal moy démal soko défé dana ci ñew mané ko boba ma am ci ñaar mune ma ñaar yi moy ban mané ko dana ci am magalu bis bobé ba nopi am ci birul walidayni ndax boy diké dana ci taggu ab bol tégal la nga lek té bol bobé ma lay tégal nga lek té ra ngay wayjur lay don té day woné man mi gëm na sama wayjur motax mbolém talibé yi ma top ken dula ci ne serigne dam néna ma bayil sa wayjur té top ma lima len digël sa su nek moy jox len sen wayjur té jox maw dess dimbulé len sen wayjur té topato sen wayjur té xamné ridallahu fi ridal walidayn wa sukhtillahu fi sukhtil walidayn ku amul sa ngeureum wayjur man munuma la amal ngeureum man fofu la nek naxuma ken doxuma ci lendam ci beccek la dox waruma ken
ragal fi ma jëm taxul mané kenn kay ñu and wowuma kenn ci kay ñu and man damay dox ku and ak man ku ne ya ma dab motax jeyuma kenn kuma ci massa tassé ak sa wayjur itam lama koy laaj deug moy mba mi gi gor gor lu ci yow ndax man loola mom la xam ndagam lima am ci sama wayjur la ko amé kon dana fexé ba doomu adama buma am ma xamal la yow cieur bi nga wara jox sa wayjur li nga mëna am ci yalla nga sok ci jot way joxo sa wayjur ben cieur di yotu yalla do ko jot mukk mané ko kon bu boba man dana am cieur bob yi ci yow kéro mané ko waaw mune ma nga ne fokoy defé mané ko Casamance mune ban bis nga ci tamu mané ko bisuk tam kharit mune ma tam kharit mané ko waw mune tek mom yam man day ak may bëgg jaaxal waw lu la xamal tam kharit mané ko tam kharit de man bay xawma ci lulul buñ massan reer ba nopi depp ay bol jël ay kol kolité ciéré tek ba nopi wëlbeutiku ne kol kol yi bu suba dinañ ñëw fekk suñuy mam lekku ko di tegg di wër bol ba diko wër buñ ko wëré ba nopi di kepp ak kippi bo keppé wëlbeuti keppat delu keppat wëlbeuti keppat ñu naan keulup mam yalla baangi ni kepp leen ngeen kepp ba yeggal ñu wëlbeutiku ne daw leen nak légui dem leen taaje boni waaw goor té loola ay maga ko daan def dikiti yu bidaala amul jariñ ma bëggoon ci yeen ak samay morom xam nga luñ daan waxa tam xarit tam ñari ñu ne luy tam ñari ñu ne lo ci jël ya ko mom lo fekk ci bitt ci biir kër borom bu la neexé yobul buy bol buy ganar buy beuy buy xar lo mëna yobul yobul bisub tay yalla du ci bindal kenn bakkar té bakkar yi gëna reuy am ci bis bobu ñeegël ak suñu borom gi gëna kawé ci bis bi la amé won muy subu ci yom la sura bokki bisub tay bi ñu genn muy tashura ci la yazid bun muawiya nakhon soxnas sayyidna hasan mi bok ak husayn nday ak bay alin di sen bay fatima di sen yaay mu nakh soxna sa diko nakh ba soxna sa toke borom kërëm hasan fatu bisub tay ji muy bisub tashura ci la genn adina julit yo yatti joy ba simbo ay rongogn mo ndax yow yakar nga ne lek ay ciere ak teug ak fo mo la ko wara meuna may dana tax bis bobé yow nga bok ci ñoña dedet dafa am ku ci don manifester ci asan de gamu de lola mo taxone mom muy teug nan nan door len tabala yi teug len te manifester doomu yonent bi sallallahu alaihi wasallam husayn deena dese nañ nak hasan hasan deena dese nañ nak husayn Yazid mom mo delu naxat Hussein ne ko kay fi ci Iraq ñu jappale la ci diine sa mam ji ndax yow xam nañ ne ku sonn ci Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga te yow nak dañu bëggoon nga ñew ñu jappale la nak ndax yow buñ la jappale da nga dem fofu nga tok ci Makkatul Mukarram non ya dañu bari dañ lay galankor waye bo ñewé fi ñu jappale te ndekete boba ñom dañ ko lalal ak de Hussein fekk na mamam waxon nako yonent bi non nako bula wa iraq woy bu len wuy ci mukk sa so demé ba wa iraq wola bu len wuy ci mukk lu yag yag nak iraq danañ la jema wo pour nga wuy ci len waye lankal wante hussein bañ ko tuddé nako dañ lay dimbulé ci sa diiné imam ci diiné l'islam dañ la ci jappalé ndax xamna né néw nga ci doola té bari nga ay non bañ ko la ray rek motax ñu di la wo mu né bëré départ jëk na yabal kam yabal ñu ray ko ba muy dem ba ca yoon wa ñu xamal ko ne ko diiw ma nga yabalon fatuna te nga depp mu ne gees mbolo mi ne kep ku ragal de boye bo depp way man Hussein dutu ma depp xam leen ne kon khalima ak suñu borom ga dam na bind na ba yegal te ken munu ci dara lepp luy wara am dana am waye man dana dem ba xam ñi ci lañ lañ taxaw gudi gogu la len ci ay julit jël def ko fawu kay diko transmettre num len nexé
def ci ay bida yo xamantene kenn xamul fu mu tege bañu bare bare tay lo wax dañ nan tay la bisu rer be non lañ ko tudde tay la ciéré bo né téré dédu tay ñu né suba la suba moy ciéré ñu né waw ñu né bismillah kon ciéré la muy neex neex ndegete amna nokoy defé dafa du dagan waye ñun suñu ciéré ji dagan na ndax loolu taxul won ñun ñi liko def ibrahim suñu ciéré ji ñun dagan na defu ñuko ngir yawmul asura tam kharita tajebo nak nangam ak nangam dañ ko def ngir bis bu yalla def ay mbot mbot ya bari lol ñu ci sakku yermane ju toll ni jam defalon sunu mam adama bakaram bam defon ca bir aljanna ca bako sunu borom ne dekkal fi yak sa soxna si lek len foyte wi yeb te ba fi garab gi bu len ko jégué bañu leké garab ga sunu borom bisub tay ji la len jéggalon ñun jéggaluk sunu borom gogu lañuy dabu waye dabu wuñ ci lenen nak kakoy def na ngir bokalé mba mu koy def ngir ñaka xam koko ci rir la né waye ñun liñuy def lambutuñ ko dañ ko xam ndax yaangi dégg Hussein duguna Iraq gaña gawko mune luy li ñu né ko lula taxa jog mune da ngeen manone kay len bo yexé ñu jappalé sa diiné mam di ñu ko lool mo la taxa jog ñu wa mu ne ko waru nga dé Yazid bin Muawiya mala wol won mo nu dig na tay képp ko xamantene ni reyna la yett ko sa bop bi dana fessel dégeeli fasam ci urus bi gëna for ak or bi gëna for bakké koko kañé koko tatagalé koko bis ni tay nak jappal ne sa bop bi la ñepp soxla tay mbokk yi Hussein di xex ak ñom depuis demb ci tasho ba ci asora ñu soko daane tasho jamu yak tambalé xex ak ñom muy juroom ñent fan ci tam xarit gañi di daanel ay kurelam muy daanel gañi di daanel muy daanel bañ démé ba gëm mi jamono mune gañi guddi na ñu né wa mune nañ len taxaw nak nañ len fandonté nañ len taxaw kenn ku ci nek na nga won sa morom gannaaw ñu seso ñu bayyi xel gaay na guddi gi té ranger armée bayyi xel nak fajar ñu ñuy fexé ba attaqué wat mba ñom ñu attaqué ñu way buñ ñu bet mukk lool ci guddi tay la won ñu dem ba ci suba suba tel gaay attaqué ko jassiya tambalé dal Hussein nok ñom Hussein nok ñom bamu yag mu am ben dom ci domi Hassan ko yuxu ngir mar mu yekati ko dal len ne ey yeen ñima won ngir dimbalama ci sama diine mam ji xana bu fekente ne yeen ci seen bop dem ngeen ba soxla ma ray ki satu Muhammad la sallallahu alaihi wasallam Hassan moy bayam dafa mar ma beggon ngeen may ko ndox mu nan genn waju doy war yo xamantene kenn beggut tuddu aw turam dal di taxaw ne gañu top len man dana ko may legi mu nan bi xala bi yuxo ba mu sen xala bi gemmiñ gi ubbi kuna mu xecc ak fetam bayyi mu ñew jar ci gemmiñu xale ba sar ci ndong gi Hussein nu teural xale bi ndank ne gañu kon legi pexé jeex na ndegam xale bi lañ def ni kon ñun ñi kenn duñu fi bayyi bu ñeboon ak legi fan départ bokki gaña nga ci xex ba rejj gaña nga ci xex ba muy dal muy metti mu ñun buñ fa nekkon fu ñuy ne ndax duñ dem buñ fekke won Hussein ci jamono jojja ndax duñ dem da ngeen may wax han ndax duñu and ak setub yonent bi dem de mbaanu and ak mom dem dund mu dund wante julit yi yag nañ ci setanante lo rek la ci bëgg andi li dal Palestine tay julit yi di len setan ci Hussein la tambalé won xolal setan momu Hassan Dena Hussein no ngi wajja dé way julit yaangi setan Makka ngi fess del ak ay julit Medina to mu nawara ngi fess del ak ay julit amul ben renfort bu dem jappalé ju Hussein
nudul bamuy dem ñu nan ko sa mam non na bis bu la wa iraq waye bul dem te nga baña dem bo demé danañ la ray bul dem la sa mam don wax lu mu gison la fek yenen ta yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mbollem téré bind nañ né hussein moko ci gënon na niru mbollem set yi mu amone hussein mo ci gënon ni niru sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam hussein bu la ma san won gannaaw di dox da ngay defena muhammad la su taxawé da ngay xol tanki nga yakar né li tanki sayyidina muhammad la su né bëré jog taxaw da ngay gis jëmmi sayyidina muhammad ju taxaw sayyidina muhammad bëggalon ko bopam lool ba daana def ba muy goné bu joyé touti day ñew fëgg buntu neeg fatima né ko fatima mëna am né ko naxal xalé bi ala ta'lami bi annabuka tu'zini ndax xamone yow ki ay joyam daf may lor xamoko sa yu joy daf may lor day melni sama yaram yu dañ koy xott bëgguma muy joy yonent bi daan na hussein bay jël aw lamiñam diko duggal ci gemmiñu hussein hussein diko namp mu doon mew mo xamantene mewum aljanna la ngir bëgg gum bëggon hussein ben takusan mu tok hussein ci ba muy jang dox di dawantu ba ñew bay jum sayyidna muhammad daanu sayyidna muhammad ne barit kaf ko muy yuux mu tek ko ci pojum ndey jor bi diko tam tamal te nan ko nopil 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 way way hussein nopil sa joy yi neexuma sa jelli bi teguma lako way way nopil way jibril ne cepp ci kanamam ne ko sa borom neena beug nga sa seb bi de munako wallahi uhibbu hussein wa uhibbu man yuhibbuhu ma'i beugna hussein te beugna kep kuma beugule hussein munako sa borom neena ma wax la ne hussein mi dañ koy ray te ay bokki julli da koy ray hussein nangi ci poju mamam jibril diko dawalal film bu ñewagul bokki mu won ko mu baara saba hussein nangi lewto ba niñ ko reye ñu ne ko fi lañ koy reye suuf su xonku si fi lañ koy reye hadhihi al-ardu al-hamra ci suuf su xonku si fi lañuy reye hussein ñu ne fofan mu ne ardu karbun wa bala moy suuf si nga xamantene mo lambo choono ak bala du jog ci suuf sosé mukk mu na am nako fi la hussein di teud fi la dara tam di touro ha mu ne ko wa wallahi ndeysan wa wallahi tay la neex net sayna muhammad simbo ay rongogn mom fasto ci sikimam mi ngi tim hussein chafel gi gëna bari ci hussein waye xamna ne li dana am mom xamna ne faawu mu am bokki karbala ngogo ma ngi cioffi di cioffi di cioffi di cioffi waxtaanu ñu préparé wul la den ñu bayiko xel daf no dab waye fofu sa taxu no jog du won tem bi mu bëgg waxtaané bokki Hussein ñu nekk ci jono bobu nekk ci jono bobu ak metit bobu nek ci jaxaso gogu ak jaxle gogu bokki bisub tay ji ci guddik tay ji hussein fana ne xex ba ci suba sa gañu soga jotti hussein diko cior ay jasi ba muy 70 ku juroom ñaar fukki ciaw ciawi jasi hussein soga daanu ak jambaare won ak degoron ak amon katan 70 coups lañ ko daanel bañ ko daanel ba nopi wëlbeuti ko di dawal fasé ci kawam ngir bar mu jog ñi dawal fasé ci kawam taxul mu set leg leg rek mu dem boy bëgg jog ñu tampon ko ci fas wi delu départ bu dé boy bëgg jog ki ñew tampon ko legi gaay dañ koy awante ki dé joggé fele ki di joggé fele buñ ko mbëkke jaarale fasé ci kawam ki mbëkke jaarale fasé ci kawam ca nonu lañ nekk non lañ nekk ba xamné legi mu set ñu dag bop bi lamiñ wa di wax yalla xamna jëfkat yu bon li jëf li ak yalla le yalla len xam wante bokki kare yi ba mu ñëw ba ci yazid bin muawiya ne ko jappal bop hussein ngi ni dafa tit mom ba bayyi bop mu daan ne ko ana ku len def loli mu ne ko ya non kuma yek bop hussein ma fessel sey degelu fas ci li nga xamantene ni mom moy urus ak or ñi nenañ wante yasid mom bam joge def ne ray len ko ndax
jëf ju ñaaw ja nañ ko ñaawale na ñaawale reyn wa mo tit lo Yazid bam ne nañ ko ray bokki lolu ci guddigi beccegu suba ci la amone mo ndax becceg bobu warna mëna doon banex ci julit reynu metti wawu ndax ab julit warna ko mëna banexo xex bu metti bu melni ndax warna neex ci xolub julit dedet kon kay julit yi warna ñoo xamne deug deug kuy magal tam xarit magalo ko ngir banexub tam xarit lu ci amone waye bokoy magal dang koy magal uniquement pour sakku yermande suñu borom yi nga xamantene mo amone ci bis bokki yonent yalla yaqob mi jur ki nga xamne moy yusuf bisub suba ci lako yalla jox delu wat ay beutam bokki adama bisub suba ji ci lako yalla jegalon yonent yalla nuh kero bam joge ci tufan bisub elek bi la teron ci jodi bokki kenn ku ci nek ayoba mi nga xamantene mo febaron ba ay bokkam diko daw negam ken duggatu fa ayoba momu bisub ak suba bi ci lako yalla delo won ak weram bokki li ci yalla def defal ci ab jam jegal ci ab jam dafa bari ba taxna bisub suba bisub toroxlu la muy bis bo xamantene kenn ku ci nek war nga ci ñaan suñu borom defal la yermande war nga ci ñaan suñu borom may la ci aw fan war nga ci ñaan suñu borom defal la ci nang jaamu yalla gunu nangu waye bisub suba bobu kenn ku ci nek war nga ci am yaakar ci lepp lo xamantene yaangi ci won ci ay jafé jafé suñu borom genn la ci jafé jafé yoy kon mu doon lo xamantene bisub ñaan la bisub jéggulu la bisub delo sa bop ci yalla la waye bis la bo xamantene julit bu nek warna bayyi xel ci nam cey demé bokki mo ndax su fekkentene doomu adama dogal na kenn ci ñun domam ñu rayé ko nonu ndax dana doon bekté ci mom dédé du doon bekté mukk ci mom té bokki tém bi tay du won lolu liñ doon andi moy doomu adama yi jamono jiñ tollu kenn ku ci nek da nga wara tiit ndax tiit mo jot ku tiitul rek do nit bokki tiit jot na jaxle jot na jema delo wat sa bop ci yalla jot na bokki jamono ji so toge kenn ku ci nek lamuy dundé setu ca dagan nga sekut ca haram nga lum amé rek baxna kenn ku ci nek jappone yow da nga wara nek ci ak jaamu yalla ba yalla teral la waye da nga japp ne da nga wara nek ci moyu yalla te di ci yaakar terangay sunu borom bokki jamono ji ñu nek wax ju ñaaw jaangi ne xass te ken tiitul digante mak boromam te bu ëllëgé yowmal khiyam lamiñ wu nek lam waxon yalla dana lajaat borom mu répété wat ko nam ko waxé won ak ci koko manon di wax nak ak ci koko manon di wax rek da nga wax yow lu taxone nga wax ko lo tamone ci wax ju ñaaw ba tax gisoon wax ju rafet jo wara wax ci doomu adama bop bokki doomu adama bu nek warna bayyi xel ne yalla bindu ko ngir ay tiaxaan ndax kenn ku ne war nga xamne bis ngay xaar pour nga delu wat ci sa borom mu régler wat sa digënté ak mom réglage bo xamantene dara du ko bayyi cunkoru kawar bi gëna tuuti ci yow yalla du ko bayyi bis boba lepp lo def ci bakar dana la ko wan lepp lo def ci lu bax dana la ko wan kon kenn ku ci nek yaakar na ne la waran ci yow moy ngay xënte wo def lu bax waye adina nax nañu ba jangalatu ñu luddul lu bon jangalatu ñu luddul lu ñaaw bokk yaangi bëgg yaqku dara mënatu ko defar ngir kenn ku ci nek japp nga ne luy defar ak bokk waru la luy yaq ak bokk rek mo la war bokki kenn ku ci nek japp nga ne adina bi dang ko wara defar ba mu rafet fatte sa alakhirah yalla nak du defaral kenn alakhiram doomu adam bu nek moy defar alakhiram bokki waxul hopital ba waxo hopital ci guddigi ñu tollu ak jamono ñi ci tollu amna ko xamantene ay bokkam yepp nga tiyé sen digg taxaw tim ko di xaar waxtu ci mom te manatuñ ci mom dara
yaakaruñ ci mom dara bëggatuñ ci mom dara amul lenn luñ ko mëna té dimbulé du ak lek du ak nan du xaaliss du lenn lo xamanteni bëggati nako loolu ak wër té suñu borom xañ nako ko té du ko am mukk day téxaliko ak adina way du delsu wat ci adina bokk ya nga ko tim bokk yi kenn ku nek nan la ilaha illallah la ilaha illallah mo ndax la ilaha illallah bobu ñuy wax gëm nañ ko buñ ko gëmon kon goor ñi suuli ci armel yi di duggal waaji ci bir bammel di ko jekkal bo nopi ne la ilaha illallah buñ fa joge ken dutu bakaru way ñak gëm kaddu gogu motax bokk yi bakkar tasaro ci rew kenn ku nek japp ne yow sa digënté ak sa borom am nga ku la ko mëna défaral ah mat ci jaarim wo ko mu ñew muy señ balla fali jeng balla fali mu ne ko mbacké mu ne ko seen na mbolo mu bare bari ñom ñagaay waxu jëm sawara señ balla fali jeng ne ko ay mbacké lool upp na def mu ne ko balla fali te nenañ may seen serigne nenañu may seen serigne balla fali mu ne ko mbacké mu ne ko ñom ñoñe de yoon wañu aw awuma ca te yoon bima aw ñom awuñu ci ana ñuy def ba dajé ak man balla fali jek ne ko ah lol day mbacké yi meuna mu ne ko duñ dajé ak mam faaw ñu ne minute ci sawara te man mi ñuy jinn na may seen serigne xawma leen moy lima diglé néwuñu ci lima téré bayiwuñ té ñoñé mbolo lañ muy kurel buy tuddé bopam né talibé Serigne Touba Serigne Touba ko wax dé mo wax né nénañu may seen sëriñ té mbolo mu bari lañ ñok seen kilifa ga ñay waxu jëm sawara té balla fali nuñ mëna def né minute ci sawara ndax yoon wañu aw ma ca yoon yi ma aw ñu ba kon duñ dajé ak man kon bokk yi jema fexé ba defar sunu alakhirah moy jema fexé ba bokk ak Serigne Touba bëgg jema roy Serigne Touba niñ ko bëggé ak niñ ko gëmé way bëgg roy Serigne Touba ci mom nim ko bëggé ak nim ko gëmé wante bokk yi li ci xaan moy yow la bëgg yow la gëm yow la wol yow la yaakar té dara lo xamanténi dana firndel lola defoko lola lenn gënu ko di musulmi té loli nak bako sëriñ bi waxé itam dafa am lu sëriñ dam sék ma sona wax yalla né yalla yokki léram té yokku ngeerëmam té dëkkal ko fi itam mom sëriñ dam dafa mësa tok ben bis ci ay atam yu mujj mu am ku ñew fi mom andi lon ko mbokam mu tawat demena suma fatali ko bax moy jamono bi na nekk ak mom dala wa jaanga joge won boru xomban bam ñew ci mom señ dam sek noni mu daan def muy wal bakkani di wal bakkani di wal bakkani bamu yag mu ne ko ana fuy metteti wajur woné ko fenn mettetul mu ne ko jogal taxaw mu jog taxaw mu ne ko fenn mettetul mu ne ko xana sama suuf ndegul tank li de lay yek tuti luy met mu ne ko keddal mu kedda tank bi bam kedda tank bi mu ne ko jox nga ko suuf de mu ne ko dawal jaamu ji sa borom te xamne nek ci ay tiaxan ba wex tal ak be jaw warul kenn te ci nga nekkon merum yalla do nga la jappal sa dom ji nak mo waral tay ji sunu borom dogal ba yalla jegal la jegalu yalla mo la faj dawal nak demo top yalla li nga dess ci adina bo bo fato mana am aljanna dom ji bam deme yobbu baaj bu ñew dafa ñewat ne ko dama ñew jeblu ci señ bi ne ko demal seeti señ bu mat señ nga jeblu mu ne ko yaama doy mu ne ko dedet sa xol bi gisuma ci doylo ko mo romantel nga bëgg bam wone gannaaw mu ne tek bo mu yag mu ne ma dam mané ko fal
mune ma ndax ki lim doon wax gem ko ko daf ma doylo mako am na fal ci sama xelu kessa dama japp na da la doylo mune ma dedet ak jaxle ma dañ muy ut fum wëru mune ko amune ma lum xam ci man boyit bodima doylo mune ko amune kula netti doylo na la nigeul ba mu xam la mu soga doon dekk dam mune ko fal mune ma kep ko xamantene djeblu na ci yaw di xol sey yu wex ak sey yu ñuul di gestu sey doxine ak sey waxine maneko amuna ne ko fu ñuk bayiko te xamne du talibep andando la lu yag yag la lay weddi mo koy wax mba mo koy def ak ka manona jangale dam maneko fal muna ma yeen nak dama len di yeerum bu ëllegé maneko amuna da ngeen bari mbolo waye andando ngeen di am du ngeen am talib lo wax nak bo yegale dañ nan mais muy bat bu bañon mais ko bañon mune mejo gis wet dilay dik mais mune me bo defon nangam mais boko waxe won nangam mais nangam nan lay dalay lem na katak mais melni aw bayu ne ci neeg rek nan mais sa bon xorom waji ne dam mané ko fal mune ñun cheikh rafa la ñu yarta da no ye xam nga lu mu ye ci ñu manam mune du suñu jëm suñum xel la ye ba mu yewu te dutu nelaw ken manu no nax dam maneko fal munema bu ngeen deme ba euleuk maneko munema talibi gi dana dem barap xam nga lukoy rapala maneko dedet munema pass passap yu jog maneko munema junni dana jog di outil yalla temer ba nga xamantene moy yegg temer bobé dana yegg waye ken la ci am yalla kon lim bëgga wax moy da nga am junni talibi waye junni talibe yoy nga am témèr ba mo lay gungé ba nga yegg dal na témèr bi lay gungé yow ba nga yegg ci yalla ak ñom kenn mo ci am gëreumal yalla ñi ci dess ñepp nak dañu yegg ci yalla waye amu ñu gëreum mané ko fa luy waral lolu mune ma pass yé mom la sétané fecc lo fas bala ngone mu fecc dal wax na ku munta jël sa passeport denc ko ci sa bëñ bobé di rook sen mané ko am na do waxati lu yegg do tambulétu lu yegg do wutéti lo am té lola duñ wara bayyi xel ci jëmono ji la xolal ndigal yi fi jaar sa su ndigal ñëwé bo duggé ci internet bi bu ëllëgé da nga dégg wax ju juuno ak ndigal la ca ka koy wax koko ab talibi la mom lay woyé bopam té loolu dara waralu ko luddul batum ndigal bi nga xamantene mom la señ dam waxon né setan nang koy fé xéxé ci pass bu fécc ko nit moy dem ba mom dootu dem way bam dematul ba xamné dematul nak bëggatul ku dem day tok talal ay tankam ku bëgg jéggi mu téxtal man déwma kon kenn du dem dal wax né boba ndigal li nit warona jëli danañ ko fekk ci kaw la dam jox ko te du ko jëfé mom señ dam moy wax ba tay né ab talibé mo waronti jëli ndigal né waye talibé dana daw ndigal ba danañ ko fekk ci kaw ab lalam jox ko ndigal te du ko jëfé lolu nak lu mata bayyi xel la mbokk ndax nun war nañu xamné alcorane ba mu jeex diglé ak téré rek la def jëfë ndigal ak ku bayyi ay téré ñaar ñi kenn ku ci nekk am nga bénéfice waye cheikh rafal dafa waxon ni bayyi ay téré de mo gën ci doomu adama su ko mané ñu ko faal lutax mu ne ndax ku bayyi lo téré luñu téré faaw nga nekk ci luñu diglé dal wax ne kon xex leen ba mëna bayyi téré yi ndax ngeen mëna sax ci ndigal yi waye ku bayyi wul téré yi nak do mëna sax ci ndigal kon nit su bëggee mucc ci gantal ndigal dafay fexé bayyi téré kon bokk yi loolu lu mata bayyi xel nuy ñaan nak yalla mi nga xamné mo wacce rahman ni muy taw bi nga xamné ñëw na ci waxtu wo xamantene sun borom dimbalé na ba mu yegg ci waxtu wo xamantene danaka bu ñëbone bëtt sét na bonop ndax bo xolé ci suba botay mi ngi taw rek di nu wër nga tok fiñ ne la biñ do na ngi taw ndox mu bari
ñu tok tout ñoy cionké sil dé taw na fi ndox mu bari ñu tok tout ñen ñu dembé rek dé bam xeyé ba tay mi ngi taw teul sewet ñu tok ñun ba heure bi xamné suñu gamu gi da naka yegg na muy sok di taw kon taw bi suñu borom daf ñuy andil rahman yermande la jo xamantene mom lañu wara dundé ci adina bu ko kenn daw nañ bayyi xel né yermande suñu borom képp la ndax bu amul won dañ koy dañuy tok diko wër diko joy kon buñu ko mayé nañ ko santé suñu borom yalla dimbali nañu andu tak lenn du ngelaw luy dak kenn mëna loru du ay dënd du dara lu dako taw taw bu simple civilisation suñu borom mo mel nonu sa so nekké ci mom da la defal lom du yak sab liggéey té du yak mom bëgg bëggam motax bi talibé ñëw na dañu bëggoon nga ñaan may leen dama xam fu yalla denc ndoxam mé man dama ko xamam suma ko xamone tam ndax dama mëna té yalla waccé ndoxam mi ma suma demane ba mëna ñaan yalla sax mu mëna tiyé ndoxam ndax amna man ci sama bop sañ sañ man ko ñaan ne ko tiyel sa ndox mi mag mu tolni yalla bindima digma digé ci téréma tekkuma nga wol bari ko ne man ñaanal yalla ne ko na tiyé ndoxam mi wa lég su ko tiyé ba noppé nak tekkuma ci té ngeen bayyi yalla mu doxale nuko sopp ñun ñu nek ay jaamam té dox ci ciobarem bi num ko sobé loolu moy dunduk talib bi bu tawon ci timis da ñuy sante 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 ba nga ne li lu ngor bi mu tawé ci waxtu wi tam cant gi da gëna neex kon dañ koy gëna sante mom suñu borom ci ndox mu bari mi mu soti limay yaram rek moy ñe nek ci biti ndox mi di soti gu ci seen kaw waye na ngeen xamné nak suñu borom rek ka mel nonu leppam yermande la waye ndox day soko masan nangam nan yermande sunu borom ci ndox lay jaar kon nak yermande sunu borom joju yalna andak ndox mi wacc sunu kaw ba kenn ku ci nek so fi joge la nga ci toyon yalna xobbi say bakar ba mu set wej ku ci toyi tam yalna sunu borom tekkale lak bakar bu bo fi joge euleuk da ngay set wej ci dole yalla ak mag nga ma katanam barke sidi ibrahim fall bokki li amna solo lol liñ doon bëgg wax lepp xamna du xëc ci jotaay bi bis biñ jaglel mam cheikh rafal moy aljuma ji mu tombé digël li nga xamantene wa kër cheikh rafal le ko señ bi yox ca ndiarim waye mu tombé ñu am fi gan go xamantene itam dañ ko wara jox aw tour ci bis bobu ñaari tassé ci bis wi kon bu boba no ngi wax ni na baye fal yépp dajé wat ci kër gi bis bobu ñu fassene fe jëfëndiko ndigal lool yi nga xamantene moy ndigalal sëriñ bi waye doxal fi yeneen ni xéet yo xamantene itam dana bokk ak yi nga xamantene mom lañ daan def ci bisub cheikh rafane bobu kon loolu tawfiq na lool nu bayiko xel bu baaxa baax te ñaan suñu borom yalla defal nu jamm ati rasulallah سيدنا محمد موي محمد موي احمد موي خامد موي محمود موي وحيد موي ماحن سيدنا محمد موي مدثر موي مزمن موي سيد